asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu soo leen déggee loolu ngeen xam ne am na lu xew ak fu mu xewee fële ca Tëngéej ana ñu koy amal sëriñ daara yi ànd kook seen président Cheikh Tidiane Niang ànd kook sëriñ daara yi nekk foofu yëpp ànd kook waa Tëngéej ànd ko def benn say booloo ànd ko ak waa Jamñaajo ànd ko ak waa Sibkutaan ànd ko ak waa Sendu ànd ko ak waa Tëngéej ànd ko ak waa Tivaouane Peulh ànd ko ak waa Bambilor Kër Massar ànd ko ak waa Pikine ànd ko ak waa Ndakaaru Njaay gépp waaye ànd ko ak waa Itihad bi ànd ko ak mboolem jamiyaat yi nga xam ne si ne ñoo yëngu ci wàllu alxuraan ànd ko ak parents d'élèves yi ànd ko ak donga daara yi ànd ko ak sëriñ daara yi ñoom ñëpp ñu àndandoo def wenn say ànd ko ak Itihad bi ànd kook ñi nga xam ne si ne ñoom ñoo safoo alxuraan ànd ko ak waa Aar Daara kon bokk Imam Babacar Sylla lu Aar Daara wax ci lii nga xam ne si ne mooy am la mbokk jullit yi mbokk àddina Aar Daara mi ngi leen di nuyu di leen ziar di feggoog imam Cheikh Ahmed Tidiane Niang fii ci Tëngéej xam ngeen ñi ngi ci waajalu le 20 avril le 20 avril nag léegi ñëpp xam nañ ne Aar Daara jël na ko di ko organiser at mu jot fii ci Tëngéej daaw def nañ ko fii ci Tëngéej ren ñu dellu si waat fas yéene defaat ko fii ci Tëngéej mercredi le 20 avril insha allahu taala bëgg nañu dajewaat fii ci Tëngéej ñu jëmmal lan mooy daara ba ñu xam ne nan ñu daan wanee 20 avril naan ñu lii mooy daara di dem ci territoire yi di jël ay xale yu nekk ci ay caniveau di jël ay xale yu nekk ci ay suufu pont ñu xamal leen ne dëgg-dëgg daara ëpp na lool dinañu génn njaboot gi ñu jàng alquran ñu génne boroom xam-xam yi ñu def fa ay thème wax luy jëriñ àddina loolu nag insha allah ñi ngi ciy woo àddina yépp ñu ngi ciy woo mbokk jullit yépp 8h 9h ci suba insha allahu taala ba tisbaar ñëpp yeeweeku ndax ci koor lay tombeel beneen bi ci des itam mooy sëriñu daara yëpp ñu ngi sàkk ci ñoom ci ndigalu imam Cheikh Ahmed Tidiane Niang ñu def ay kaamil insha allahu taala kaamil yooyu ñu yéene ci jàmmi réew mi rek réunion bii ñu jóge woon nag mbokk yu organiser nañ ko taxawal nañ fi ay commission yoo xam ne moom moo fas yéene topp liggéey boobu bala fe nga xam ne insha allahu taala thème ba contenu thème ba ak contenant bi yëpp ñoom ñoo ciy nekk di ci xalaat am nañ yaakaar bu wér na daal liggéey ba dana mucc ayib ndax fii ñu ko defee woon daaw ñoom am nañu expérience bi ba pare kon ñi ngi ciy woo ñëpp kon maa ngi fàttaliwaat ne Aar Daara coordinateur bi mooy oustaz Makhtar Sarr moom moo fi waroon a teew gis ngeen dafa nekkoon ci tukki ak di waajal xadra bi ñu war a def le premier tax na mu am ngànt ñu ñëw teewal ko kon ñi ngi jërëjëfal waa Tëngéej yëpp di leen jaajëfal Cheikh Ahmed Tidiane yi jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen yiw salaamaaleykum wa rahmatulah